juróom benn mbir yoo xam ne nit a koy def te bàyyiwu ci xel te mën na koo jural alkande, mën na ko jural wërsëg woo xam ne wu wàññeeku la fii ci àdduna, mën na koo jural ay problème, mën na koo jural sax ay problème xol. bu ñu waxee problème xol nag mooy jikko yi nga xam ne dana nekk ci xolu doomu aadama ba dootul yëgati dootul gisati suñ borom tabaraka wa taala, te su boobaa loolu mën naa yàq àdduna, mën na koo may mujj gu ñaaw. juróom benn mbir yooyu lañ fas yéene waxtaane ci tënk incha allah ban ak ban la. bi ci njëkk mooy déglu ay musique ak façon musique bu mu mën di doon. musique ci alquran suñ boroom tabaraka wa taala daf ko xaraamal, mu tuddee ko lahwul xadis, mooy musique ci ni ko boroom xam-xam yu bari firee. bokk na ci xadis yi ci ñëw, yonent bi salaa salaam nee na day def nifaaq, day def ci xolu nit ki naafeq. kuy musique maanaam te naafeq nag mooy koo xam ne day feeñal ak jullit waaye ma ngay def leneen ci suuf loo xam ne wuute na ak jullit. te ñooñ nag maanaam waxuma la safara, mais ca xooñu safara ya la ñuy nekk, maanaam ca suufa suufa suuf, minal munaafiqiina fi darakil asfali minan naar. kon loolu lu garaaw la. niki noonu tamit bokk na ci musique, nee nañ mooy alquraanu seytaane loolu mooy alquraanam, moo koy bégal. kon yow boo koy déglu rek yaa ngi gën a maanaam bokk ci mboolam seytaane, yaa ngi topp tamit ñall yi nga xam ne moom la seytaane di dugal doomu aadama yi. moo ci njëkk. bu ñaareel bi ci yi ñuy def te duñ ci bàyyi xel te mu ñuy jural ak wàññeen ci diine, di ñu jural ay problème ci suñu dund àdduna, mooy jëw. wax ci nit loo xam ne dëgg la sax gaa, waaye moom bu ko déggoon du ko neex. la ngay wax ci moom dëgg la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bañ ko laajee lan mooy jëw, def na mooy li ngay wax ci nit ki dëgg la waaye moom bu ko déggee du ko neex. ñu ne ko nag bu fekkee la ngay wax amul nag, mu ne loolu sosal ko la tudd, maanaam duural ko la tudd, waaye tuddatul jëw. kon jëw lu garaaw la, mi ngi mel ni ngay lekk yàpp doomu aadama, muy lu mat a bàyyi xel, loo xam ne dañ koy négliger nag, mais lu garaaw a garaaw la. parce que ki nga xam ne jëw nga ko, àq bi nga xam ne yoral nga ko doomu aadama moom rek moo la ko mën a jéggal. li nga tooñ sa boroom moom mën na la koo jéggal facilement, waaye li nga tooñ sa moroom ci wàllu jëw ak ci wàllu yu mel noonu, moom rek moo la ko mën a jéggal. kon ki nga wax ci ginnaawam pour nga baalu ko àq dana jafe. bu ñetteel bi mooy xas jigéen, maanaam jigéen goo xam ne mi ngi ci néegu sëyam nekk ak jëkkëram nga jiiñ ko njaaloo, wala koo xam ne mus na sëy sax nga jiiñ ko njaaloo, wala lu niroog loolu, wax loo xam ne daal lañ ci jullu mooy diw day njaaloo wala day moy yàlla. kooku tamit bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne yu gën a mag la, nga xam ne bu àtte lislaam amoon ku ko def dañ laa war a caw juróom-ñetti fukki yar. moo nga jiiñ ku góor njaaloo aussi ñoo yem, te yépp bu fekkee amoo ci benn preuve. même bu fekkee am nga ci preuve, ndax preuve njaaloo moom mooy ñeenti nit gisandoo ko te bokkuñu fuñ jógee te kenn waxul sa moroom xoolal, kon loolu dana jafe loolu mu am. bi ci topp mooy di tuumaal nit ñi ci loo xam ne tegoo ko fenn, di wax ci nit loo xam ne tegoo ko fenn, di day def nangam, di day def li ci lu bon, loo xam ne amoo ci benn preuve, sa njort kese nga ko teg, ci sa njort kese nga ko teg, wala ci say intérêt bopp yoo xam ne xëy na kooku da koo menacé, nga xam ne yaakaar nga ne boo ko tuumaalee rek loolu mën na koo yàqal doomu aadama yi ba fa mu bëgg egg du fa yegg. kooku tamit bokk na ci li nga xam day delloo nit ginnaaw, te dana taxit keroog yowmal xiyaama da nga layoog sa boroom, da nga layoog tamit ki nga xam ne tooñ nga ko ci loolu. kon tuuma lu garaaw la, dañ naan nag tuuma alalu gor la. nit ku baax tuuma alalam la, ku baaxul kenn du la tuumaal. ba ci yonent yi tuumaal nañ leen, yonentu yàlla Musaa tuumaal nañ ko ba tuumaal ko ne ko yaa ëmbal diw ci ab yonent. surtout na Aïcha tuumaal nañ ko ba tuumaal ko njaalo ci jabaru yonent. kon tuuma ku baax rek lañ koy def, buñ la tuumaalee rek gën la góorgóorlu te jàpp ne yaa ngi ci yoon bi yàlla bëgg, muy lu mat a bàyyi xel. comme ni nga xamee ne tamit nattu alalu jullit la. bokk na ci yooyu mooy di rëbb nit ñi ak di leen saaga, di rëbb nit ñi ak di leen saaga. loolu tamit di wax teg seen der loo xam ne lu ñaaw la. waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit dëgg mooy koo xam ne jullit yi mucc nañ ci làmmiñam ak ci loxoom. jullit dëgg mooy koo xam ne jullit yi mucc nañ ci làmmiñam, mooy du yàq deru kenn, kenn du taxaw ne moo ma wax nàngam, waaye tamit mucc nañ ci loxoom, maanaam du tooñ kenn. bu ko defee alxuraan wax na ne tamit wa quulu linnaasi xusnan, na ngeen wax ci nit ñi lu rafet. yonent bi nee na képp koo xam ne
gëm nga yàlla gëm bés penc na nga wax lu baax te noppi. bu juróom benneel bi mooy di def mooy yàlla te nëbboo ko di ko feeñal tàppanteeg jigéen ñi ci mbedd mi wala genre mooy yàlla yu mel noonu rek di ko def te nëbboo ko. mooy yàlla boo ko nëbbee baaxul, boo ko nëbbul it baaxul, waaye boo ko feeñalee nag day gën a garaaw. ñaar yëpp baaxul, waaye boo ko feeñalee day gën a garaaw. ki def mooy yàlla di ko nëbb moo gën ki nga xam ne da koy def sax di ko feeñal. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. ànd ak nag ñaar yëpp baaxul, waaye bu fees bi moo gën a bon. yow mi seetaan vidéo bu fekkee genre vidéo yi neex na la, boo demee ci suñ chaîne YouTube wala suñuy plateforme digitale TikTok wala ci Instagram danga ci fekk danga ko fa fekk incha allah. ñu lay ñaanit nga gën a abonné ci suñuy plateforme di aimer vidéo yi di ñu may ay kër, loolu moo ñuy dooleel. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.